mais déjà tu dis mais ñaanaluñ ko mais à un moment tu te dis mais pour booy def ñaanaluñ ko mais ñaanaluñ ko parce que ils prennent des décisions après derrière les gens sortent ñu rey nit ñi ils le font délibérément ñu jël suñu xaalis di leen. Les sportifs ils se sentent pas concernés en fait les artistes ils se sentent pas concernés en fait. Il y a même d'autres moom ils sont même ñoom ñu ngi ci beneen monde ñoom ñu ngay kalaasante ci ku ne di wane loo am te seen démb fii la ñu fekk. ñun aussi dafa baax ñu interpeller leen en fait. Vous devez prendre position comme ni ko yonent bi defee woon comme ni ko Cheikh Ahmadou Bamba defee woon comme ni ko Hadj Malick defee woon. Parce que ñoom ils se battaient contre ce même système-là. Voilà. Mais aujourd'hui, comme on est ngamandu, mais dinañu interpeller nit ñi kenn tey Sénégal fi mu toll képp kuy nitu dëgg képp koo xamante ni Sénégal daf la ñor da nga war a jël position. Da nga war a jël position. Munu leen nekk ci rajo yeeg télé yi nekk ay kilifa ne dëgg ngeen di xeex jàmb ngeen di xeex lii jàmb la lii dëgg la fen baaxul tooñ baaxul rey baaxul wuruj baaxul corruption baaxul ngeen jàkkaarloog ay nit ñu koy def au vu au su de tout le monde ngeen ne seen doom yeeg seen sëti bu leen ko xool lan ngeen ñu bëgg a jàngal. lan ngeen ñu bëgg a jàngal ñu juddu ngeen nañu sàcc baaxul diine nee leen boo sàccee ñu nàngam suñu aada yi sàcc baaxul ñu jàkkaarloog ay sàcc gis leen ngeen nekk ak sàcc yi di jëflanteeg sàcc yi di xaritoog sàcc yi ba pare ngeen bëgg ñu continuer jàppee leen ay kilifa par respect dinañu maandu mais fii kenn doful jël leen seeni responsabilité gis nga lii ngeen di xoole nii muy raaj di dem nee naa leen ces millions de Sénégalais yi ànd ak Ousmane Sonko bu ngeen yaakaare ne da ngeen di faagal Ousmane Sonko ñoom ñu dem tëddi dina yéen a ngeen nax seen bopp mbir mi weesu na foofu en fait. Parce que c'est pas des gens qui vont laisser tomber. C'est des Sénégalais mënu leen leen jël déporter leen yóbbu leen feneen bu ngeen leen doon bàyyi ci gaal yi ñu nekk ci gaal yi nekk ay milliers et des milliers génn y aura des millions yu des ci dëkk bi vous allez en faire quoi? tey yàlla moo def Sénégal indil ñu benn situation boo xamante ni nii le président Ousmane Sonko wax na ko ku doon gëm-gëmlu tey mu leer ku doon jaay-jaay lu dëgg-dëggulu tey mu leer ku doon jaay ka na yow yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sa royukaay tey mu leer ku doon jaay ka ne Cheikh Ahmadou Bamba fa mu nekkoon nga nekk tey mu leer ku doon jaay ka ne Mame Baye Niass fa mu nekkoon nga ne tey mu leer ku doon jaay ka ne man Jóob laa sant ay la Jóob Njaay laa sant nangam laa sant man yax bu rëy ak yax bu ndaw ak yax bu dijj tey mu leer fa lañ toll tey dañu nekk ci dëkk boo xam Macky Sall dafa jël dafa en fait tey kuy gor ku ne wallaay kuy gor ku ne léegi xam nañ ñan ñooy gor ñi c'est que Sénégal looloo fi ne gàccee fi ne nit ñi di xoolante ku nekk léegi xam na kan mooy kan affaire nekkatul ci sabadoor nekkatul ci mbaxana nekkatul ci yére bu rëy nekkatul ci nangam sangam affaire bi taxawaay la tey te dëkk bi foofu la toll mënatuñ toog rek ngeen di toog di ñu waar ñii naan ñu jub lañ mënatuñ toog rek ay intellectuel jub bindu toog sottee
parce que gënu leen fi kenn ñi ngeen di roy yëpp dañu génn même les intellectuels. Vous écrivez, vous restez là-bas parce que moi, je suis un doctorat, j'ai une thèse, j'ai un nangam. Sortez et défendez ce pays-là, en fait. Il ne s'agit pas juste d'écrire. Il ne s'agit pas juste de wax. Il faut sauver ce pays-là. Voilà. Soit vous avez dit Macky Sall moo leen gën judd wala ngeen nangu ne da ngeen koo ragal. Wala ngeen nangu ne Macky Sall ak yàlla dafa taxaw ngeen ragal Macky Sall ñeme yàlla. Du bind kese, je suis désolé de le dire, je n'ai rien contre eux, mais réew mi dafa toll foo xamante ne nii man waxuma politique waxuma Ousmane waxuma kenn réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Macky Sall li muy def du dëgg du yoon dañ ko war a arrêté képp kuy sénégalais da nga ko war a arrêté. Affaire bi nekkatul affaire Ousmane Sonko de affaire dëgg la ak fen waaw ñu nekk pendant des dizaines d'années des années ku nekk ci réew mi di wax kii mooy kii kii mooy kee kii mooy lële Ousmane mooy lii Bécaye Mbaye mooy lii Serigne bee mooy lee Serigne bii mooy laa kii mooy lii kii mooy naa kii mooy nangam sangam léegi nag yàlla na leen waa léegi situation baa ngi nii ku ci nekk la nga doon wone ko. Affaire bi nekkatul ay wax te man j'interpelle les Sénégalais soyez utilisez leen seen xel yii descend sort. Faut pas venir ici. Utilisez leen seen xel yi. Utilisez leen seen xel yi. Affaire yi compliqué wul. Bu leen nax seen bopp bu leen nax seen bopp koy nitu dëgg tey nga ko war a wane da nga ko war a wane ci Sénégalu tey bi kuy nitu dëgg da nga war a wane nitu dëgg ga kuy nitu jàmm da nga ko war a wane kuy borom xam-xam da nga ko war a wane ku am fit da nga ko war a wane bu leen nax seen bopp. Bu leen nax seen bopp bu leen nax seen bopp lu waay doon woote démb na ko wuyoo tey quoi képp koo xam da nga jàpp ne dëgg nga doon xeex diine nga doon xeex sa askan nga doon xeexal xam nga suñu aada nga doon xeexal non mais c'est l'occasion de le montrer en fait moo tax aussi nit ñi sénégalais da ngay war a xëpp seeni bët en fait naxaate bi dafa bari quoi dóor yi dafa bari quoi arrêtez de nous prendre pour des imbéciles en fait. On vous respecte beaucoup, mais arrêtez de nous prendre pour ce qu'on n'est pas en fait. On connaît beaucoup de choses, parce qu'on respecte les sous-bassements de notre société. On respecte les fondamentaux de notre société. On respecte ce que tu n'es que tu n'es. Mais à un moment, il va falloir que nous ayons la responsabilité de dire les choses, de le dire de la manière la plus respectable possible, mais de dire aux Sénégalais, réveillez-vous en fait. Bàyyi leen di nax seen bopp fii da ngay juddu dund nga dee kenn téyeru la dara kenn yorul la dara da ngay juddu nga dund nga dee nit sa dund yow yaay xool nan nga koy gérer quoi. parce que fii boo fi dee gars yi xam nga lan lañ mën a dañ lay patamee dugal ci biir kii bi pare nañ ci kenn mënulu la leneen parce que yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo taxaw ne lu mu mënalul doomam kenn mënulu ko kenn. xam nga lu fi nit mën Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi na fi mouridisme yoon bu la yóbbu ci yàlla nga tegu ci yóbbu ko ci yàlla mu tegu ci diine islam maam Hadj Malick def loolu noonu maam Baye def loolu noonu nga dem peut-être yaa sent càndum def loolu keneen ak keneen def loolu noonu loolu dëgg la en fait loolu du ay caaxaan du lu nëbb lu ñuy wax la lu ñuy wane la looy gis la
du ay affaire yu extraordinaire en fait bu leen nangu ñu tëj seen xel yi dëgg la li nekk ci réew mi mooy Macky Sall moom moo ne ci réew mi yor pouvoir bi di ko def nu ko neex ku ko waxul danga koo ragal ku ko waxul amoo fit ku ko waxul dangaa ñeme yàlla ku ci amul taxawaay bi war ñëpp xam ko parce que fii les gens sont détenteurs des raisons en fait fen dañ koy xeex dëgg dañ koy teewal di ko taxawal le président Ousmane Sonko ci réew mi moo ne ci dëgg du affaire politique du affaire dara polémique waru ci am ñi waroon wax bu ñu waxoon coow li jeex na ñi waroon taxaw bu ñu taxawoon coow li jeex na Macky Sall mi ngi rey mais y a des complices parce que y a des gens dans ce pays là ñu yàlla may tour ñuy wax ñu leen di dégg ils ont laissé faire nit ñi di leen wutal lay en fait quand tu es dans un pays bu tudd le Sénégal nga tudd Youssou Ndour nga tudd Omar Pène nga tudd tel Mbacke wala tel si wala tel Niass nga tudd Serigne Diop wala nga tudd wala je sais pas moi wala nga nekk borom xam-xam bu ñu ràññee comprendre nga wala nga nekk tey un Sadio Mané dafa am loo xam dafa nekk ci sa responsabilité mooy lu ñu bokk muy réew mi te bokk na li ci am looloo ñu yóbbee fii en fait nit ñi duñu bëgg tout le temps ñuy comprendre dañu sonn di comprendre en fait dañu sonn di jëli quoi di comprendre alors que situation baa ngi nii en fait fayaf la dañ ko war a juger démb ñu war ko juger bàyyi ko mu dem ñu woo ko ne ko yow les gendarmerie jàppa tëj les si ñuy def lu leen neex après vous voulez que ñun démb dama bind sax benn poste patriotique bu leen nangu gars yi di demandé si le sous-préfet la bi nañ ko ñaanal mais déjà te dis mais ñaanaluñ ko moi ci te dis mais booy def ñaanaluñ ko mais ñaanaluñ ko parce que ils prennent des décisions après derrière les gens sortent ñu rey nit ñi ils le font délibérément ñu jël suñu xaalis di leen ko fay na ko yàlla rek man loolu suma position nag man ku dee ma ñaanal amul problème après yàlla moom na jugé du tee ma continuer suma combat mais il faut que nit ñi comprendre nit ñi en fait kilifa diine dina fi dee booy di ree lu leer laa leen wax artiste dina fi dee booy di ree politicien dina fi dee booy di ree parce que booy yu dofuñu yow nga juddu màgg ñun ñëpp ñu nekk ci koñ yi di footballandoo ñu yóbbu la école nga màgg at mi concours ENAM yaa xam looy def nga xëytee ñu def le gouverneur wala préfet di la fiy xaalis bu bari jox la oto jox la kër jox la lépp si suñu xaalis ñun Macky Sall joxu la ko si suñu xaalis nga xëy jël décision boo xamante nii booy mën nañ génn ñu rey ci 10-5 nga toog sa kër jël say doom yóbbu Canada ñuy jàngi looloo na ci réew mi bu ñu demee ci kër kilifa diine yi ñu leen di tàgg Mamour Diallo day sàcc 94 milliards fu mu dem ñu ne ko yow la ñu bëgg ñu jaay ñun cette nouvelle génération ko Mamour Diallo moom mooy exemple Amadou Ba moom mooy exemple en quoi en fait Macky Sall def li muy def ñëw toog jàkkaar ñaa Ousmane Sonko moo rey xale yi nit ñi di jéem a comprendre ku ko comprendre da ngay fen parce que Macky Sall dafay fen mais nanguwu leen ko wax Macky Sall da ngay fen kenn nanguwul tëye Macky Sall kenn Sénégal nangul ne Macky Sall taxawal am na sax ñuy jéem mais dañ ko war a wax taxawal am na ñu yàlla may pouvoir ñu ne Macky Sall arrête non loolu la ci dëkk bi te il faut que ñu wax ko
nit ñi dañuy masla ay non le naan n'est pas suspensif année fi mu jógee dafa sori nekkatul ci ay non teg dëkk bi dañu nekk ci dëkk boo xam